干嘛来着？说你们那玩意儿，慢慢去干了，这弄啥弄这干了？这弄都不得玩意儿，慢慢玩意儿，做么的事情嘞？啊，爱啥发的嘛？kibili ak Aisha Fatima Muhammad tan la so fana Fatima Aisha ubi bunta be daw gena so hanna kibili tan fonne Muhammad wachaale den de ka Muhammad mom ngene lo mom tan waje rek tej buti buti papa ci note mané tan mate Fatima Aisha tan daw dem so man non la dougué ci bir keer bi ma ngay dimbalé gay park ci bir cerno mu ne after cerno mu ngi wara delu wa ko mom wara anda truck driver ñu delu wa ci keer bi pou jili wa bagage des waye bobu nonu feka fatou yaay mohammed momu ci keur bi di park bagage dess di hard rock drive am dess pour jël ci second trip so non la cherno ande ak rock drive pour gay delou wat jël second trip ak kibili yeb so man lima nekké ci neeg bi nonu man ma nga fogné papa cherno andana ak mohammed duko mohammed dab de topam ki cherno always because like that's like a routine cherno dab dem mohammed dem na nekk ci ma loho dab dem nekk ci lifen cherno dab dem na nek ci anybody because no lire so dab dem na anda ku nek so boys ko yisa dañ dem na anda so man ma fone dafa topa ñom cherno ak trump cherno tam nga fone ñom dañ duga ak xalé mom dafa duga ak xalé ci bir ndeke mohammed ngi tete sa moto bi cherno tej mu nda moto bi dem ak trump biko benen moto bi mu ngi fofu non suma mo dem moto sax bo mu ngi ci keer bi fofu non so cherno dafa wara indi walé moto bobu non so motay yo bout suma moto mu bay moto bi suma dikke pour su ñewé su ñew mu mëna indi walé benen moto because last trip la té fatou dafa wara ñu wañ ñi no nañ di alo fatiam could you imagine ñi xalé bi mi ngi tedd ci moto bi ñu ñu ci bir neeg fokk né xalé bi dem na ak cherno ñi ngi park ci bir cherno tam dem na boori tu yoy be 45 imagine all the after 3 hours hé cherno dem cerno ñu gaay bu ñëwé ak trok bi ak bagage mu dugal ci bir fatou tam di wacce yenen bagage rek kibili mu ne chaabi mu tombi naka de ga ma chaabi mu tombi mobile lambe daf ko bayon ci moto bi mu ne haara ma dem setuma haara ma dem jëlis ma mobile bi ñu ci moto bi kibili non la demé ubi bunti moto bi rek fekk mohammed ngi depp fofu la rek mu ne hay way fekk bu mo ubi moto bi di gis mohammed nek yay ki la mako fekk suñu benen neebom ngi tok ci koñ bi fofu non amna opposite keur bi fofu am neebo ci amna tangay bi motay ngi tok ci mbeda bi koku mu laaj ko le help afa mu gene kibili mu ñew afa fa na man mo gene jigen bi sala gis mu ngi amé mohammed so gis mohammed yaram man bi mu ngi like man ma fo ne deena ma ye joy mané mohammed deena jigen mu ngi amé mu ne dedet ki deew soti len ko do jigen su papa mo ñew duñu dimbalé soti len ko do afta mané mané ki déna ñu né ma dédé yobul len ko l'hôpital déyu ñun non lañ ko jëlé ñu ross ko afta ma dem ba ci nana ma dem ba ci nana ma fa né yow da nga yobu mohammed ma ba ci nana mo man may fa de mohammed mu fi ak yeen so c'est là understand né ndeké mom mu ngi fogné mu ngi ak ñun ñun tam mi ngi fonné ba ci nana mu ngi ñun ay mohammed ndeké mohammed mu sumu tobi amna légui lu amut oxygène nak lolu moko so fakir naka mohammed mi ngi wëccu fofu non yeb billahi xalé bi soona bobu ga def faatia ñun ñu daw yobu ko afrimet biñ ko yobu afrimet gaay kristi kristi ci mom dafa ko oxygène ni fa 1 hour bu ko def sa gaay ñu ne ñom ñi ko lifi ndem ngeen noki way noke bi ngi pulse am ngi fluctuate gaay ñu ne yobu ko bañ non lañu duggalé ambulance bi yobu ñu bañ buñ démé be bañu bañu tam nekk ci kristi carte kristi carte kristi carte affaire yaale kirsi carte affaire halé bo bu ko dé man ma gis né lim ngey wos ma gis né lim ngey wos mané lén né ligue dama bëgg halé bi yu ko Dakar moy mo ndib gañé na légui dinañ la prépare ñu non lañ défé arrangement course course jël affaire air ambulance ni mako yob ñu aga Dakar mo ndib buñ aga Dakar di sé mo ndib bo non bore seven yo ñu aga Dakar ñu aga Dakar gay admit ko ci l'hôpital ñu ko admit ci l'hôpital bi gay lañ ma lu xew ma explain la len everything lu ko dal gay no nañ ñek di kirti carte halé bi di kirti carte halé di moudé be Thursday be Friday be ci Arafat ci la mujjé gañ gañul man halé bu gañ na gay train nañ ko so na mo ci dal ah ma